taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi toogal Serigne Touba ci tawat ji ñuy wax coronavirus wala Covid-19 yaatu na ràññeeku na ñaari fan ci weeru mars 2020 ci la tawat ji tàbbi ci biir Sénégal ginnaaw bi mu jaaree ci ay réew ba def fa ay ji yu doy waar tàbbal njàqare ci xolu nit ñi akuk tiit ca boobee la tasanteeg ñi ko sëriñ bi baaxoo defee at mu ne bu ñu tàbbee ci weeru rajab mu digle njàngum alxuraan mu yaatu ngir ñu tuub te dellu ci sunu boroom ni ko sëriñ Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadilou jottale. daje bi nag li ko waral gannaaw bu sëriñ bi nuyoo bokki taalibe yi ak bokki jullit yi sant leen gërëm leen ñaanal leen li ko waral du dara lu may li nu baaxoo def at mu jot te du ko def ci ñaari yoon ci at mi muy weeru muharram ak weeru rajab dajaloo jàng alxuraan fàttali ko yàlla jéggalu ko sàkk ay sarax jàng alxuraan ñaan jàmm wàcc ci réew mi alxuraan moom ak Serigne Touba ak Touba ak waa kër Serigne Touba ñoo dëkk ci mosuñoo tàggoo bis bu set li ñuy wàcce ci ay kaamil ci daaree kaamil yi ak li par benn di wàcce kenn xamul nu mu toll waaye nag war nay am bis bu jamono lëjee wala jamono am ay xat-xat sëriñ bi daal di am pas-pasu bëgg taalibe yi am jàmm bëgg jullit yi am jàmm mu woote am njàng ci jumaay Tuubaa ji nga xam ni borom jumaa ji li mu wax ci alxuraan dara jël jàng alxuraan ak lañ ca mën a amee ñun ñëpp gis nañ ko. muy bis bopp réew mi jëfe nañu ko rawatina ci dëkk bu tedd bii di Touba ak yeneen barab yu fasantikoo waaye it ca Poroxaan mu mbooloo daje woon ci bisub ñaan bi ñu jagleeloon soxna Mariama Bousso waajuru Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw njàngu xatma bi lii bokk na ci soññe yi nga xam ne ilimaan ji doon taxaw njàng mi def na ko muy sëriñ Cheikh Bousso ilimaan yi Poroxaan ni ko sëriñ bi santaane woon it bi ñu xëyee ba léegi fépp ci dëkk bi ñu ngi fay wéyal ndigalul sëriñ bi li ñu fi jàng ci alxuraan yàlla rek xam lim bi kenn mënu koo xam ci barab bi ak ci barab yu fasantikoo ci dëkk bi liñ fi jàng ci xasida itam kenn xamul nu mu toll ñuy ñaan yàlla nag li nga xam ne moom la ci sëñ bi fasal ko ci jullit yi fasal ko ci réew mi fasal ko ci réew yi jullit yëpp te mooy mucc ci gàllankoor yi ak ndog yi ak balaa yi ak xeeti wopp yi ñuy dégg ci bañ a agsi fii bañ fee faagaagal kenn bañ fee lor kenn loolu lañ ci fas ci itam yàlla bàyyil nu fi sëriñ bi ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa yàlla may ko mu sottal ko te nu ànd kook moom. lii lépp nag ñu defe ko ci ndigalu sëriñ bi ca cérémonie officielle ba bu màggalu Poroxaan sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké ibnu sëriñ Abdoul Khader yor kàddu xalif général des Mourides leeral na ni sëriñ bi yëg na tawat ji te saa bu wax wala jëf jotee dana ko def. sëriñ bi nag la mu war a xam na ko na muy saafara nag nañ toxal màggal yeeg nañ indi leen xew-xew yi loolu du suñu cër man de du ma ko def te ko yaakaar Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ceew itam sëriñ bi bu doxoon ba xam ne lu ñu war a def la du ci diglu kenn ndax xam ngeen ne sëriñ bi amul lu muy ragal amul lu muy xalaat moom bu waree jël responsabilité da koy jël ñëpp dégg ko kon fommuloo sëriñ bi ak màggal sëriñ bi moo ñu gën a xam suñ bopp moo ñu gën a xam lay xew ëllëg moo ñu ëpp basiira ci diggam ak borom wàllu àdduna gi itam lim ci xam xawuñ ko kon boo xoolee ba xam ne lii la jamono ji laaj ci diggam ak Serigne Touba xam na lam ca war a def loolu du ci diglu kenn. ay fan rek tawat ji tàmbalee feeñ ci dëkk bu tedd bii cas bi Sénégal jëkk am te médecin chef bi yilif lii diwaanu Njaaréem firndeel ko loolu gën a yokk tiitaange ci xam gu ñu xam ne tawat ji mi ngi fi rawatina bi ñu firndeelee ne am na ñu mu wàll. ca boobee rek la sëriñ bi tàmbalee sàkku ci ñëpp ñu ñaanu suñu boroom mu teggi tawat ji ba joxe sax ay xasida yu ñuy jàng ba noppi sàkku ci ñëpp ñu delluwaat ci li docteur yi di santaane ci wàllu fegu loolee ci kàddu yi sëriñ Cheikh Mbacké mu sëriñ Abdou Latif la ko jottalee. jàngoro yooyu ñuy dégg ci bitim réew di ko dégg fu nekk doon ko dégg ci Chine di mu ñëw ci Europe ci dëkki Europe yëpp di mu ñëw ci Afrique ba ñuy wax ne daa dugg Sénégal
loolu nag sëriñ bi waxtu wu nekk ñun ñaa ngi tàllal seen loxo di sàkku ak ñaan sëñ bi itam mu wax ne ba mu déggee loola la ci tàmbalee ñaan suñu borom tey delloo lépp suñu borom xam ne lépp suñu borom la jóge ci suñu borom mi ko indi moo jëlewaat ko fi yomb na ko lool boobee la ko sëriñ bi tàmbalee ñaan mu ne kon na jullit yëpp bindeef yëpp delluwaat suñu borom jégguluwaat tuubaat ñaan suñu borom teggi natt boobu ci barkeb Serigne Touba noonu la ko waxee woon ba boole ci xasida gi nga xam ne Serigne Touba da koo def ngir ñaan suñu borom ak saafara raag gum fekk ci doomu aadama ñaane suñu borom làqul na ca sangeem ya nga xam ne ku ca dugg mucc ci lépp Serigne Touba ko ñaane noona ba bind ci xasida gi Serigne bi wax ne xasida gi nañ ko génne ñu gis ko kenn ku ne fexe ko am te di ko jàng wax ne sax ne danañ génn yeneen dolli ci li nga xam ne moom la ñuy digle ñoom ci wetlu wàllu wattandiku ñu sàmmanteeg moom ndax wattandiku ci jaamu yàlla la bokk suñu borom a ko diglee. ci noonu la Serigne Mouhamadou Mountakha jébbal nguurug Sénégal 200 millions jàppale leen ko ci xeex bi ñuy xeex tawat ji Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdou Khadr ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ci jokkook njiitu réew mi jébbal ko ci ndigalam ministre bi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram ci Sénégal yamu ci mu fàttali ne Serigne bi digle na ñu roy ko ci jàppale gii. état bi nga xam ne mooy état Sénégal ñoo jaboote Sénégal yëpp waaye moom itam mu xam responsabilité bi ñu ci am moo tax bi di tàbbee ci réew mi rek mu ne mu yëkkati 200 millions teg ko ci sama loxo wax ne naa ci jokkoo président de la république Macky Sall mi nga xam ne mooy yilif réew mi teg ko ci loxoom ngir jàppale ko réew mi ci xew-xew bi ci Sénégal yëpp bi ma ko wax ma jokkoo ci moom mu rafetlu ko sant ci waxit ministère de la santé bi nga xam ne ñoo yor la ñu teg ko ci seen loxo ngir mu jëm ci askan wi loolu nag bu ngeen gisee sëriñ bi def ko ñu war koo leeral dafa jox ndigal taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp nga xam ne sañ na leen digal sañ leen tere na ko ci ñëpp roy kenn ku ci ne loo man ci dimbalee ko réew mi ndax xam ne diis na ci ñëpp jàpp képp koo xam ne mbokkum jullitam nga itam mu di la laaj loo ci man nga def ko. ba tey itam sëriñ bi digle nañu sàmmonteeg li waa kër docteur digle ci lépp luy tax a mën a tee jàngoro yu tasaaroo ngir xam ne lépp jàngale lislaam la ak fàttali Serigne Touba. waaye li nga xam ne nag médecins yi ñu ngi koy santaane ci wàllu cet loolu nañ xam ne lislaam ko di ko santaane bu ngeen gisee lislaam waxtu juróom yëpp day santaane nga yeesalu jàpp lépp bëgg mu set la barab bi ngay jullee sax faaw fa laab set la war kon cet gi na ko ñëpp bàyyi xel nag ci réew tubaab itam dégg ngeen di ci xew kon loolu itam ñu xam ne suñ borom mooy doxale noonu adduna kon ñoom itam nañ leen ci diglu cër bi leen ci yàlla joxe itam ñu delloo. tolluwaayu tawat ji moo waral ministre bi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram dikk ci dëkk bu tedd bi dajeek Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ngir leeralal ko boppam fi mu toll ak dayoom waaye mbégte la fi jëlee ci déglu gi ak jàppale gi ci jàppandal lépp lu ñu yittewoo ci xeex tawat ji kem ni ko matuwaay yi ciy topp firndelee ndaxte la ñu def centre de santé bu Daarul Mannaan mu jagoo taxawu ñi tawatu coronavirus. centre des opérations urgence sanitaire ñu koy wax COUS sàkku na ci sëriñ bi barab bu ñu def hôpital bu jàmp te bi ñu seetee barabu kër Serigne Touba gi ci héliport seen xol sedd na ci la ñu fa fekk kàdduy gouverneur bu Njaareem firndeel na ko. président Serigne Touba kër Serigne Touba la xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké moo joxe ndigal ne ñu ñëw fii lu ñu fi bëgg ñu jox ñu ko kon kooku pare na pour ñu lutter contre le coronavirus bi ñu ñëwee ñu dalal ñu. wan ñu néeg yi nga xam ne fa la soldat si wala nekk ñu xool ko man mii dugg naa ci néegoo néeg xool li fa war a am ñu xool li fa manqué mën nañ ko uti léegi def ko fa. saa su ne ngir xeex ak tawat ji kilifa yi jël ay matuwaay di sàkku ñu bàyyi daje yi ak yenn xew-xew yi ak xumb-xumb yi loolu la Cheikh Mouhamadou Mountakha jox ndigal Serigne Abou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadilou ngir ku ne defee màggalu Kazu Rajab fa nga nekk Serigne Ahmadou Badawi ibnu Cheikh Mouhamadou Fadilou moo jottali ndigal loolu ci aw turam. muy bis boo xam ne
kenn waru koo cof kenn waru koo doyadal waaye nag nee na nu soppi defin wi defe ko nii nga xam ne noonu la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxee mooy ñu def tawassul mooy ñaan ci barkeb ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci barkeb Cheikhul Khadim ndax balaa bi nga xam ne xew na ci àddina bi yëpp mu set ci àddina bi yëpp set ci biir réew mi ak ci mboolem àddina bi yëpp defin bi Cheikh Mouhamadul Mountakha wax nag ne nañ ko ni defee mooy ñu jàng alquranul karim dañu ko daan defee luñ ko daan def ñu yokk ko jàng xasaay di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ji nga xam ne dara génn ci alquran ak salaatu ala nabi ak tudd borom bi subhaanahu wa taala ñu maase ñun ñëpp toroxlu ci kanam borom bi subhaanahu wa taala tuubal sunu borom dellu ci yàlla def ay bernde te kenn ku nekk nag defe ko fa mu nekk te wattandiku daje yi nga xam ne baaxoon nañ koo def ci xew-xew yu toll nii dayo bu toll nii di daje ci ay baas ak ay yeneen i daje yoo xam ne mbooloo mu bari dañ koy daje ngir jamono laaju ko fii mu toll. ci tànk yooyu rek la Serigne Moustapha di xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou jaar sàmmonteeg ndigalu Serigne Abou digle ku ne mu jàng alxuraan ak xasida fa sa kër ngir ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou. ndigal li nga xamante ne bii jot nañ ko ci suñu kilifa bi Cheikh Abdoul Baraka ñu wax ne ñu ngi tënku ci ndigal daal ci lañuy gont ci li ci xëy fas nañ yéene bis bi nga xamante ne bii moom la ñuy dëgmal te di ko defal Cheikh Mouhamadou Lamine suñu wàccuwaay suñu wéeruwaay ci Cheikh Mouhamadoul Fadal ñu digal mboolem suñu bokki taalibe yëpp ku ci nekk rek foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew man ngaa ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine fa nga nekk ñaanal ko yàlla yokk ay xéwalam fa mu nekk maa ngi digal ñi nga xamante ne ñoo bokk kër gi tey tënku ci suñu digal. fonkeelu dongo yi ci ndigal yi firndeelaat nañu ko ba ku teew ci dëkk bi te xam ne xew-xew bi daa mel doo nattable ne ku ne fa sa kër nga yem ngir sàmmonteeg ndigal li ba loolu moo waral ci kàddu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadir Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké sant leen bu baax moom Serigne Abou ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadilou ci ni ñu rafetalee ndigal lii. lu ko waat it nag mooy nee na mi ngi sant bokk julli ji di sant bokk taalibe yi rawatina nag njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil di ko teg ci loxol Serigne Abdoul Baraka mi nga xam ne mooy kilifa kër ga. ndax bi nga xam ne màggal gi ñëw na fi mu ñëw ba ci moom waxtaan ak moom la mu waxtaan ak moom ba sëriñ bi wax ko kàddu yam ko wax tam wax loo ko Cheikh Ahmadou Badawi mi mu wax ko àdduna sépp jëfandikoo ko sëriñ bi nee na mi ngi ko ci sant di ci sant mboolem njaboot Cheikh Ahmadou Fadil di xam ne loolu rek lañ séntu ci ñoom ndax ku tudd Cheikh Ahmadou Fadil sax dem ci bientu bu nu wëtee bil iraada waaye nag dëggal nañ ko ndax la ci gën a yéeme wax naa ko démb njabootu Cheikh Ahmadou Fadil yëpp kenn ku ci ne dangaa dugg ci sa néeg bu gën a ruqe sax ngir bañ nit ñi gis la jàng alxuraan jàng xasida teraanga yi ñu tasaare ko ci dëkk bi kon sëñ Axma sëriñ bi nee na mi ngi yóbbanteem ñëw ci sëriñ Abou ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm ngir xam na loolu itam xam na ni yéen a ko bokk ndax bu leen di santit da koy jotali rek waaye cant ga moom tàbbi na ci biir ndax bu leen sant rek sant na boppam. ci àq jëfe ndigal la mboolem kuréel ak kilifa yi ci yoonu murit jël ay matuwaay seen liggéey wala fu mbooloo di daje niki fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci wàllu cet gi ak lépp lu ci aju. fii nag comme ni nga ko waxee day cadre boo xam ne mbooloo dafay daje am ñu fi dëkk am ñu fi ñëw loolu day laaj li ñuy wax hygiène individuelle ak hygiène collective muy fagaru boo xam ne nit ki da koy def ci boppam ak fagaru bi nga xam ne da nga koy def ngir sedd keneen. ñu mbooloo tam bu ñu dajee day doon loo xam ne dafay am doxalinu boppam boo xam ne moom lay laaj pour que boo xooloon tey ci yeneen réew yi seen télévision yi sax ñu ngi ciy jàngale da ngay raxas sa loxo sol masque boo raxasee sa loxo sol masque loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy digg dañuy wax ni boobaa yaa ngi ci yoonu aar sa bopp ak aar sa morom boo ko tënkoon rek tey mel ne ñun lu keneen di def ngir fagaru wala lu beneen mbooloo di def ngir fagaru
day mel ni bu ñu ci digalee buñ leen ko digalee benn ñun dañu digal fukk ndax ndigalu sëñ bi day boole saahir ak baatin moom baatin bi moom dañ koy yaakaar ci dellu ci sunu borom ak ki li nga xam ne moom la yoon wi nu sëñ Tuubaa teg ki jàngale ak ki ñaan li ci des nag mu dee wàllu kër docteur liñ ci digle itam sëñ bi moom ginnaaw joxe na ci ndigal daa waroon na fekk mu kon mu ñaari ndigal tey ndigalu sëñ bi day ñëw bu fekkonte ne da ngay woyofal yow li docteur bi wax sax da nga ko daal di fulaal. loolu sax mooy sababu ñu wàññi yenn ndaje yi te jëfandikoo xarala yu yees yi ci yenn réunion yi te mboolem membre yi daan ci teew sax. ñun dañuy ay taalibe sëñ Touba Hizbut Tarqiyyah nekk ci biir kon donc atteb xalifa sëñ Touba kàddoom fu mu jëbee fu mu jublu rek foofu la sunu liggéey ak sunu xalaat jëm waaye ñu doon it ay citoyens sénégalais. ngir loolu mën a mat nag am na ay jumtukaay yoo xam ni moom lañ jëfandikoo jaarale ko ci ab technologie boo xam ni bu mucc ayib la dëppoo lool ak jamono itamit. donte nit ñi teewuñu fii ci Touba kenn ku ne fi nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew mën nga ci suivre AG bi loolu muy jumtukaayu xarale yi nga xam ne mu jëm ci wàllu internet. dañu créer benn lien boo xam ne crypté la nga xam ne ñi nga xam ne ñooy membre yi rek ñoom ñoo ci mën a seetaan kon membre yi nga xam ne ñoo nekk biir réew mi ak waa bitim réew ñëpp ci lañuy suivre nga xam ne fépp fu ñu toll ci AG bi yow di nga ci mën a di nga ko mën a suivre terewut boo waree intervenir aussi di nga mën a intervenir en direct. plateforme la boo xam ne daara ji Hizbut Tarqiyyah da ko développé woon bu yàgg tey nga gis ne doxu liggéey bi dem na ba agsi ci ñu war koo mën a jëfandikoo te loolu ndax loolu lu yomb la tey jii mën nañoo xam à partir de bi ñu commencé ba fi mu toll nii ñaata ñuy suivre AG bi. bi tawat ji gënee tar nguuru Sénégal jël dogalu tëj jaww ji ba dem beeg dikk bi dootul yomb ba loolu sax moo waral ajjuma ji jëkk ci tawat ji gouverneur bu Ndakaaru jël dogal tëj jàkka yi ak jumaa yi ci yenn barab yi niki Ndakaaru ci loolu jumaay Masaalikul Jinaan jëfe na ndigal li ginnaaw bu Alhaaji Mbàkke yu fay ma fa toogal xalif général des Mourides te yor kàddoom jokkook Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak ñi nga xam ne ñooy ay jëwriñam muy ministre de l'intérieur ak gouverneur bi nga xam ne mooy exécutif régional jël na arrêté boo xam ne bii nee na tëj na jàkka yi tëj na jumaa yi ba beneen jamono ñun nag di taalibe murit ñëpp xam nañ ni benn wàccuwaay la ñu am benn fenn la ñu tënkoo muy ci baatu xalif général des mourides bi nga xamee ni bii sëriñ bi woo na ma xamal na ma ni lu mel noonu muy saytu li nga xam ni mooy wér gu yaramu réew mi saytu li nga xam ni mooy kaaraange réew mi loolu mi ngi nekk ci loxo nguur la nekk te comme nguur décidé na ni jàkka yi nga xam ni ñoo nekk fii ci région de Dakar te Massalikul Jinaan mi ngi nekk ci région de Dakar dañoo jàpp ni dañ ko tëj pour kaaraange réew mi dañ ko tëj pour kaaraange ak santé publique boo xam ne bii yaakaar nañu ni mbooloo mu dul jeex dina fi dajaloo te condition yi nga xam ni mooy condition yi nga xam ni moom la ñu war a def muy condition optimale pour maanaam mën a aar nit ñi nga xam ni ci wàllante bi ak jaxasoo bi la ni ma ñun kon nañu tënku ci li nga xam ne lii ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox ñu yor dogalu àddina bi dogalu nguur gi ci seen loxo nañu tënku ci loola ñu wax ba ñu tëjandi jàkka ji ba leneen dab ñu ci ndigal bu fekkee dañ ko war a ubbi ak di fi jullee. ci waxtu woowu julli nañu ci dëkk bu tedd bii di Touba ci jumaa ju mag ji ak yeneen jumaa yi ni ci dëkk bi mu amoon ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu digal waa daayira Muxaddamatul Xidma bi saytu taxawaayu jumaa ji ñu jël bépp matuwaay bu jaadu ba mbooloo mi julli te sàmmonteeg sart yi waa kër docteur digle noonu la ko Serigne Abdou Lahad Bousso bu daayiratu Muxaddamatul Xidma leeralay. dispositif yi nga xam ne moom lañu jëloon nag mooy yi nga xam ne moom la kër docteur santaane te mooy yéen a ko gisandool seen bopp mboolem bunt boo xam ne dugg si na ci biir jumaa ji rek teg nañ fa bari ko def ci eau de javel bu doy sëkk taaj fa ay paan wutal ko robinet ku dikk bala ngaa dugg ci biir miiru jumaa ji da ngaa raxasu teg ay ndaw itam ci bunt yi mboolem bunt yëpp ñu yor ay alcosel ku egsi ñu defal la sa loxo nga laal loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe woon ci loolu yéen a ko gisee neen seen bopp lu toll ci juróomi carton yu 25 yu alcosel génne nañ ko lu toll ci fukki carton yu eau de javel génne nañ ko génne nañu itam lu toll ci ñaari carton grésil ngir fi nga xam ne fi lañ doon taaj paan yi bu fi ndox bi tuuroo woon en cas
te ndox moomu ñu raxasu ci ba noppi mën naa contaminé moo tax te docteur ñoo ñu digaloon ne lu mel noonu ñu teg fa Greysil bu ndox bu tuuroo ñu def ko fa séddale nañ itam lu toll ci 2 téeméeri masque ngir ñi nga xam ne ñoo doon taxawee liggéey bi ñu yor ko xëy na moom mënutoon a daj ci mbooloo mi waaye jox nañ leen ko jox nañ leen itam ay gants yoo xam ne moom la ñuy porter pour ñi ñuy defal mu bañ a am benn infection. sàppe yi itam fu ñu waroon a def ñetti sàppe 2 sàppe lañ fa def fu ñu waroon a def 4 sàppe 3 sàppe lañ fa def ràcc ko ba nit ñi gën a soree. jëmmi sëriñ bi ci boppam ak kilifa yi nga xam ne ñoo doon ñëw yëpp def nañ ko ngir ñëpp gis ko xam ne ñëpp loolu lañ war a def ñoom ñoo war a jiitu ci ñuy jàngale lu baax lépp lu ñuy def lépp loo xam ne nii lu ñu war a def la ñu santaane ko te lislaam bañul loola ñoom ñoo ciy jiitu. terewul soññee na bu baax moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ci dellu ci suñu borom nangu ak dogalam te xam ne lépp lu am ci coobaram rek la amee muy kàddu yi mu jottaliloo sëriñ Afi Ñang ci bayaan bi. ñu ngi wax ne nañu dëgëral pas-pas yi te wéral ngëm gi te xam ne yàlla mooy buur bi nga xam ne lépp ci loxoom la nekk moom mooy lore mooy jariñe lépp lu am it moo koy dogal. inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar wa kullu shay'in indahu bi miqdaar amul dara luy am te yàlla dogalu ko kon jàngoro ji itam nañu moytu bu baax waaye nañu gëm itam ne ab jaam la boo xam ne du dal ci kaw jaam bu ko yàlla joxul ndigal mu dal ci kawam képp ku yàlla digalu jàngoro ji mu dal ko kookee jàngoro ji du ko dal kum digal mu dal ko it kooka lay dal kooka it la ko ca borom ba digal lay def bu fekkee suñu borom lëkkalewut faatu jëmmu ja ci dalu jàngoro ji itam mën naa dal nit ki te du ci faatu kon nit ki nee nañu dëgëral pas-pas yi dalal xel yi te rafetal njort yi te ànd ak sago boole ci gëm yàlla nag ak daluk xel delloo mbir yépp ci yàlla xam ne nag suñu borom mooy buur bi jàngoro ji du yàllay boppam joo xam ne day doxee nu mu ko soobee di def lu ko soob yàlla mooy def ay dogalam sabab rek la ci biir sabab yi ku yàlla dogalut mu nar koo dal du ko dal kum dal it bu yàlla nangu dogalut mu nar ko faat du ko faat kon nañ ci boole gëm yàlla bu wér a wér a wér di xamal mbokk yi yëpp ne leen ni ko sëñ bi waxee incha allahu taala fas nañ ko ñoo dund noonu ngir lii xew ci àddina bépp te ñëpp di ko dund sëñ bi di ko dund ni ko ñëpp dund wala sax mu ëpp leen ci ndax jamono laaj moo xam ne dafa bëgg ñi nga xam ne ñoo liggéey ci jumaa ji rek ñu nekk fa di taxawal liggéey ba jamono yi di weesu. salaatul jumaati nag mooy li nga xam ne baat yi ñuy wax ci la ñu koy jëmale sëriñ Mbacke Abdourahmane wax na ko léegi jumaam fukki nit ak ñaar ak ilimaan ci lay fasoo ak lu ca dolli ko kon nag mel na ni ñi sëñ bi jox ndigal ñu nekk ci biir jumaa ji amee liggéey bi seenu lim jéggi na loolu bu baax a baax a baax fukki ak ñaar yi tax jumaa fasu ànd ak ilimaan lu ko ëpp am na fa kon nag ñu sëñ bi di xam ne kenn ku nekk wala waxtu yu fekk mën nga ko julli sa tisbaar. diggante bi hôpital bi ñu doon amal ci Touba noppi ba ministère bi ñu dénk wàllu l'armée bi dikkaloon boppam seet si ko wane mbégteem te sant Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ci ab taxawaayam. liñ fi gis suñu xel dal na dañ fi ñëw ci tuuru président de la République Macky Sall. ànd ak le chef d'état-major général des armées le général de corps aérien Birame Diop. gis ngeen délégation bu takku la lu ñu fi gis tamit dañ ci kontaan ndax accueil bi ñu fi gis monsieur le maire mu ngi ni di taxaw monsieur le préfet mu ngi ni di taxaw gis nañu population yi tamit loolu wane na que liggéey bi nga xam ne armée mu ngi koy def dañ ci kontaan. hôpital de niveau 2 la ñu taxawal ci Touba xayma ko ci $1 milliard bu tegal $300 millions médecin colonel Abdourahmane Niang leeral ne li nekk ci biir ci ay service lii lépp nag bu mënee yemb ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha rek la mën a amee te loolu la kilifa yi wax ci kàddu gouverneur mu mel ni mbir mi gën naa tar ba waral njiitu réew mi président Macky Sall jël dogal def réew mi ci couvre-feu ak état d'urgence waxtu woowu lu takku ci ay kuréel ak
ak i mbooloo ak i daayira ba ci sax ay kenn di dajale seen jëf ak seen ñaq di ko joxe ngir wuy seeku ci woote bi Cheikh Mouhamadou Mountakha woote ci jàppale ak dimbalante muy ay ndimbal yu ñu soxlawoo ci jamono yooyu diggante saabu ay raxasukaay ab dund ay produits yu xeex doomi jàngoro bi kenn ku nekk ci ñoom di ko yóbbu fa nga yaakaar ne ñoo ko gën a ittewoo diggante jàkke yi daare alxuraan yi barabu fajukaay yi am ci ñu taamu jébbal sëriñ bi seen addiye moom Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ni mooy kilifa gi mu jëmee ko pañu ko aajoo fu tawat ji toll mu toll fa ak moom ci ay ndigalam ak i dénkaaneem ngir ñëpp dellu ci yàlla suñu borom te ñiy jóge bitim réew ñu demal seen bopp ci kër docteur ñu seet leen ginnaaw bu diglee ñëpp ñu delluwaat ci suñu borom di kàddu yu Serigne Cheikh Bassirou ibnu Serigne Abdou Khader jottali ci ndigalam. nee na kon loolu ñi nekk bitim réew ñii di ay jullit ñii di ay mbokki taalibeem mu xam seenu njàmbaar ak yërmaande jëm am ci ñoom xam la ñuy dund ak fañ nekk nee nañ xam ne fàttewu leen ñoom ñëpp ñu ngi leen fàttaliku di leen ñaanal suñu borom defee leen jàmm musal leen ci ba ñibbisiwaat jàmm ñi nga xam ne yàlla def na itam ñu jot a ñëw ci biir réew mi nee na ku ci accepté koo xam ne ñëw nga ba ci biir nee na nga dem seetlu sa bopp ndax moo gën jàngoro ji di gën a law di wàlle ndax addis bi dafa wax ne laa darara wala dirara kon noonu loolu nee na loolu mi ngi koy fàttali ñëpp ku ci accepté nga fexe ba dem ca ñu war a seet ñu xool la ba xam ndax tekkiwut ne ku jóge bitim réew ku nekk loolu dalaa dal. yu néew sëriñ bi diglewaat njàngum alxuraan kenn ku nekk di ko defee fa sa kër ngir sàmmonte digle yi sëriñ Mamor ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel jottali ci ndigali sëriñ bi. ndigal loolu ci la bokki taalibe yëpp xëy kenn ku nekk ci biir këram boole ko pastéef ak yitte kem ni ñu ko mën a seere ci liy rëddi dëkk bu tedd bii. kon man Alioune Gueye lañ may wax di as ndongo lu dëkk Saam ci fi ñuy wax Bokhatul Mubaraka dégg ndigal li fas yéene bokk ci taalibe yi koy jëfe te mel na ni taalibe yëpp fu ñu ko fi déggee jëfe ko ndax loolu leen fi bàyyi déglu ndigal jëfe ko te sore bu baax a baax tere yi nga xam ne naka jekk sëñ bi da koo baaxoo di tere. ci sant bu baax a baax ci fekke gu na ko sunu borom fekkeloo njàngum alxuraan mi nga xam ne sëñ bi digle na ko ci bisub tey bi ak suba nga xam ne kenn ku nekk da nga war a jàng kaamil ci sa kër ngir ñi nga xam ne ni la ko sëñ bi santaane ñu def ko santale ko Serigne Touba yàlla ak santale Serigne Touba yàlla ak santale Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu Serigne Touba ci boppam kon loolu ci lañ xëyoon di ci fas yéene nabi rek feeñal ci suñu yéene. waaw ndigal li de moom bi ñu xëyee daal jàng nañ fi ñaari kaamil comme ni ko sëñ bi diglee waa jëfe nañ ko bu baax a baax di ci sant yàlla bu baax te di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. ñi fi teewoon nag xawoon na noo sakkan daal am na ay tuut tànk yu nekk ci daara yi sëñ Mbay ji ñoom ñoo fi ñëwoon ñun ñëpp ñu bokk fi nekk di wàcce kaamil yi. fii nag moom ñun xamuñu loolu jàng ak jàngale bi nga xamante ne yàlla dogal na ñu dégg xalaat bii nag ngeen di ko wax di ko soññi fekk ngeen ñu ci waaye nag dañ ko feddaliwaat fi mu ne nii daal amuñu soxla ci dara amuñu soxla ci fenn demuñu ci fenn noo ngi ci liggéey bii rek ci alxuraan bi ci la ñu nekk tey ci la ñu nekk ëllëg.
nisfu saxbaan ji nga xam ne moo di bisub Serigne Touba ak borom Darou Mouhty ndax ñoo ko seq ñoom ñaar. yàlla dogal bis boobee nag ñu daje ci mu nekkoon bis boo xam ne bisu mbégte la loola mooy wéy ba léegi. ren nag mu am geneen soppiku ci am ndax ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di Serigne Mountakha moom it ñu ñaanal ko yàlla sunu borom mu gën a am kattan ak wér ba gën a mën a taxaw ci liggéeyu lislaam ak ci yoonu Serigne Touba bi. dafa yónnee ndaw ci Serigne bi keroog gaaw ci guddi Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Latif mu waxtaan ak Serigne bi ci xew-xew yi jamono ji fi ñu toll ak yi nga xam ne moom la ñuy séentu ci. lépp lu aju ci yoonu murit ci mbooleem xeeti xew-xew yi ciy am ak naka lañ koy war a tërale ba loolu amee ñu déggoo ci nañ ko doxalee nii loola mooy fépp fooy mën a nekk te yaakaar borom Darou Mouhty na nga xam ne sa ndigal mooy nga defee màggalu Darou Mouhty fa nga nekk du moo tax ma ne du ab woote ab fàttalee la ndax bis bi kenn waru koo fàtte kenn waru koo niinal. loola it fa la nu nekk tey bu dara xewut woon dara amut woon benn gàllankoor amut woon. sëñ Mountakha yónnee ci sëñ Abbas mi ne ko nañ bàyyi màggal gi dañu koy bàyyi rek waaw may wax waa dëkk bi nag na leen na ngeen xam seen bopp bu baax a baax a baax toog leen ci kër yi te téye gone yi te téye xale yi te téye taxawalkat yi waaw màggal amu fi de waaw keneen ku ci def leneen nag lu la ca fekk yaa ko xam yaa koy wéetoo waaw toog leen ci kër yi togg añ yi tàngal kafe yi waaw jàng ay xasida jàng ay kaamil jàngal sëriñ bi ay lixlaas mook doom yam nekkal barsax lii lañ santaane ci dëkk bi bu fi benn transporteur nag indi nit waaw yéen borom oto yi waxuñu leen ngeen jëlee kenn fenn indi ko ci biir dëkk bi waaw su fekkee ne ay taalibe ngeen toog leen ci seen i kër jàng ay kaamil jàng xasida berndeel seen waa kër bu kenn ku ne berndeele sa waa kër rek màggalam na. bokkul ak 200 millions yi mu jébbal nguur gi ngir jàppale leen ko ci tawat ji yóbbu na ay bernde yu takku ci hôpital Fann ca Ndakaaru ga nga xam ne fa la ñuy téye lenn ci way tawat yi muy jëf ju sedd xol lool ci way tawat yi ak ci docteur yi leen di saytu te loolu bataaxal bi professeur Moussa Seydi miy jiite barabu fajukaay boobee firndeel na ko muy fi ñuy wax maladie infectieuse. loolu sëriñ bi yamu ci ngir ay ndimbalam yaatu na ba ci ñeneen ci dëkk bii ci barab yu wuute rawatina ñi tawat bu wér ak ñi nga xamante ne dañoo gàllankooru ci génn ngir ragal tasaaroog taxawaay yëpp nag feeñ na bu baax ci dellu gannaaw tawat ji rawatina ci dëkk bu tedd bii Touba te loolu waa kër docteur seere nañ ko. kon fii ñu toll tey action yi nga xam ne dañ ko combiné muy état d'urgence bi muy couvre-feu bi muy marché yi nga xam ne kilifa yi jël nañ ne 16 heures lay tëj. muy taxawaayu kilifa yi ak seeni ñaan ak ñi nga xam ne ñëpp dugal nañ seen loxo ci xeex bi tax nañ ba feebar bi dellu na ginnaaw bu baax fii ci Touba ñu ciy sant yàlla di sant ñëpp di jiital sant gi nag xalif général des Mourides muy sëñ Mountakha Bachir di sant kilifa yëpp di wax ne jotagul ñuy bàyyi suñu loxo jotagul ñuy naagu jotagul ñuy wàññi pas-pas yi dafa jot ñu gën a takku gën a taxaw ngir jële feebar bi Touba mu bañ fi duggaat. li lépp di ay jëf yu takku tegu ci yéene ak xam-xam bari lool njàngale lépp tukkee ci kii fi toogal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides bi tawat ji tàbbee ba tey musula dañ di fàttaliku askan wi ak di dëfal bokki jullit yi ci loolu la jukkee ci mbindum Serigne Touba ay xasida bindulu ko muul ko tasaare ko te digle ñu di ko jàng suba ak ngoon ndax suñu boroom doole ñoo aar te musal ñu ci darajey Cheikhul Khadim digal sax daari Hizbut Tarqiyyah ñu di ko jàng ba mu gën a yaatu loolu lépp nag terewul bi liggéey jotee mu yabalaat Serigne Mamor ibnu Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké mu delloo ñëpp ci liggéey xam ne altine fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu la jàpp tàmbali liggéeyu tool yi xam ne dëgg la tawat jaa ngi fi waaye terewul nag ñaar yi ñu digal muy liggéey ak jaamu yàlla Serigne Touba ne woon bu ñu ko utal ñetteel fàttaliwaat na ko. bëgg altine jii ñu jëm di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Chaban ñëpp ñu ànd dellu ci yàlla wakkirluwaat ci moom joxaat suñu bopp Serigne Touba gën ko koo jébbal gën a am dolli suñu yaakaar ci moom gën a rafet njort ci lim nu dig lépp nu tekke suñu bët te lay ñëwit noonu lay mel wala nu ko raw nu àndaat kon yeesalaat sunu taalibe ci moom fetliwaat sunu laxasaay ci moom wëlbatiku nag li nga xam ni mooy yor réew mi moo ni tax nu mën a jaamu yàlla
mën a tax nu def sunu liggéey nañ ko bëggee muy dellu ci tool yi liggéey yi ñu tàmbali ko mun nag dafa bëgg bu altine bu ku xëy nañ ko daan defee rek nga xëy ci tawasul bi nga xam ne ci la si moom mooy lépp sëriñ muy alxuraan ak xasaayid ñu tàmbalee ko lu waay man mu jàng ko bu xëyee dem ca tool yi def ko tàmbali muy loo xam ni lam ci jublu mooy waxtu wii lañ ko daan def mu bañ mu romb te defuñu ko kenn ku nekk nga am pësteefub altine ji mooy sa tàmbali liggéeyub tool noo ko tàmbalee nag baax na noo ko tàmbalee ci bis boobu rek baax na boo ci amee yéene mu wax ni kon ñiy bay ñëpp ñi dem ci nañ daal dellu ci tool yi tàmbali ko noo ko tàmbalee baax na ba saa yoo ko mën a àggale waaw noonu la ko waxee. kon nag ñu dégg ko noonu loolu rek moo doon waxtaan wi mu ne na ko ñëpp jàpp yëmaliwu koy nag ci ñi dem ci tool yi rek di ruuji waaye mboolem fu waay nekk di liggéey te la ngay liggéeyee la nga ci jublu mooy loo jaamoo yàlla ak loo jox addiyee sëriñ bi foo mën a nekk bu dee kuy jaay la bu dee kuy sàmm la bu dee kuy yeexantu la moo xam kum doon na nga xam ne bis boobu na nga ko defaat muy sa bisu tàmbali liggéey def ko ci ndigalu sëriñ bi te xam ne sëriñ bi képp ku jaar ci ndigalam lim la defloo nga def ko la nga bëgg lépp da nga ko ci jëlee. fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Saxbaan mu jëlaat kàddu soññ ñëpp ci ñu dellu ci suñu borom wéetal ko rafetal suñu tawhiid sant ko nangu ab dogalam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi. bokki jullit yi bokki taalibe yi. maa ngi leen di nuyu. di leen sant. di leen sant. di leen bégee. di leen bégee. la cay dolliku nag. la cay dolliku nag. ñaari tënk-tënk rek la. ñaari tënk-tënk rek la. maa ngi digal sama bopp. digal bépp julit. digal bépp taalibe. loolu moo di nanu góorgóorlu. te sax ci wéetal yàlla. te sax ci wéetal yàlla. yàlla mooy def mooy dindi. yàlla mooy def mooy dindi. xam na li muy def. xam na li muy def. xam na li tax mu def. xam na li tax mu def. xam na ni mu koy defee. xam na ni mu koy defee. kon wéetal yàlla rek nu war. kon wéetal yàlla rek nu war. nu dolli ci nag. nu dolli ci nag. ñun ñi nga xam ne. ñun ñi nga xam ne. noo booleeg sëriñ bi. ñun ñi nga xam ne daf noo booleeg sëriñ bi. nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp. nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp. sëriñ bi. sëriñ bi. lu mat a fàggu ci nun. lu mat a fàggu ci nun. tey ak ëllëg. tey ak ëllëg. fàggul nanu ko. te jiwoo na ceeg boromam. sëriñ bi. sëriñ bi. lu nu mat a ñaanal. lu nu mat a ñaanal. tey ak ëllëg. tey ak ëllëg. sëñ bi ñaanal nanu ko. sëñ bi ñaanal nanu ko. te borom nangul na ko. kon nag. li war. nan sax ci wéetal yàlla. sax ci jaamu yàlla. sax ci sant yàlla. sax ci sant yàlla. sax dàkk ci loolu. sax dàkk ci loolu. ginnaaw bi it mu joxe ndigal ci wàllu dimbalante ak jàppalante ci biir réew mi ak ci bitim réew dalal xelu ñëpp kàddu yooyu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Serigne Abdoul Khadir yor kàddoom moo ko jottali ci aw turam. li nga xam ne it wane na ci yoon mooy li nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci loxol ki jiite réew di président Macky Sall ngir dimbalee ko réewum Sénégal dimbalee ko état bi loolu itam lam ci jullu mooy wane aw yoon. ndax waxtu ne mi ngi yëkkati lu ko foofu di ko def ci yàlla di ko def ci Serigne Touba te soxlawul ko xam bañ na ko ba keroog sax àgg na ci wax ma ne bëgguma nag jëf ji di doon jëf njistal kon jërul sax leeral ndax moom day daw njistal noonu nga xam ne defoon na ko nag fas na ko yéenee defaat ci dimbule ñi nga xam ne soxla nañ ko kon nag mi ngi digal ñëpp. li suñ borom waxoon ci alxuraan rek li yunfiq zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq bima ataahu llah kon képp koo xam ne tane nga sa morom te xam ne war nga koo dimbale taman ko nee na nga def ko ndax loolu bokk na ci li nga xam ne suñ borom ji diggante mbokkum jullit ak mbokkum taalibeem ak mbokkum jullitam
ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew itam mi ngi leen di gën a digal lépp loo xam ne mën nañ ci dimbalante ko ci seen biir ndax jamono ji kat fu ne la loolu baaxewoon waaye fii ci raw kon ku ci tànn sa morom moo xam ci daayira yi moo xam ci biir kër yi la lu ci waay man nga dimbalee ko sa morom mooy ñi ne bitim réew ñi ne ci biir réew mi itam mi ngi leen koy sant rawatina ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla def mënaluñ seen bopp kon loolu mi ngi koy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal nag mboolem bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi rek la Serigne Touba ñaanoon ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa hadin rada kon nag ñun dongo yi lii suñu mbir mooy sàmmonteeg ndigal kilifa yi ci wàllu kër docteur taxaw temm ci ndigali Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké tey ñaan suñu boroom génne tawat ji ci Touba ci Sénégal ak ci àddina bépp ci daraje yonent bi ak ci barkeeb gën gi liggéeykatam muy Cheikhul Khadim yàlla nañu ko suñu boroom fayal moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ci lislaam fayal ñu ko ci ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci yéeneem ñeewanteem ak wittewoo lépp luy jëm ci seen mbir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom jërë ngeen jëf